يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره. waa Touba Mbacké Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker airpod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. mu leen ba tey beneen njëriñ la soo amee loo ragal te bëgg yàlla musal la ca lu mën doon da ngay jàng li ilaa fi Qurayshin juróom-ñaari yoon teg ca ne sunu boroom yow day yaayu ki ragalul dara te dara lu ne ragal la ma lay ñaan nag ci wóolu nga wóolu ba ragaloo dara ak ragal gi nga xam ne moom la lépp ragal loolu ci laa lay ñaan man nii nga musal ma ci lii ma ragal ndax yow lépp nga mën ñaan googu nee na saa yoo ko waxee rek dara du la mën a lor say boo xam ne mucc nga ci la nga ragaloon ak lu mu mën di doon.